bismillaahi rahmaani rahiim. kon tey nu fas yéene wéyal buntu bi jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi ak teqale yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir indi na ko ci téereb Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. nu tolloon nag ci seede yu rafet yi nga xam ne kenn ci naaru gànnaar yi muy Muhammad Fall ibnu Uyayna moo ko defoon ci sëriñ bu mag bi, di ci wax ak njàmbaaram ak na mu def ba jot ci ak tedd nga. Cheikh Mouhamadul Bachir nag teg ci ne bayit yi ma lay indil nag boo ko jàngee di nga gis dëgg-dëgg ak sóoboom bu baax moom sëriñ bu mag bi ak gaaye nga xam ne ñoom la àndaloon ci sóobu ga ak liggéey yu bari yi nga xam ne it sëriñ bi def na ko te lépp jëm ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. liggéey ba nag nee na moo doonoon dundal alxuraan ak sunna si yonent bi ak werdu gaa yu baax ya. mu ne ci bayit yi ma lay indil di nga ci gis it ne sëriñ bi ba mu demee ba àgg ca yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kenn doxatul digganteem ak yàlla ak yonent bi lu dul alxuraan ak sunna mi nga xam ne ñoom lay jottali ko. nee na loolu nag teewul woon sëriñ bi joxoon kilifa yu mag ya ko jiitu woon cër bu rëy rëy, jox leen it seen àq ba mat sëkk, donte sax am na lu ñooñu amul wala mu am ca yàlla cër boo xam ne ñooñu amuñu ko. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne kon nag ci bayit yooyu ma lay wax muy xasida goo xam ne sëriñ bi daf koo tudde woon tawbatu nasuux, mu tënkee ko xarafi bismillaahi rahmaani rahiim. ci lay tëjee buntu bi ngir barkeelu ci bayit yooyu. mu tàmbalee ko ci baneetu taatiya bittibaaci bi zikri wal xadiisi wal ijmaaci salabtu bil kitaabi wal xadiisi wa bittuqaa aslixatal xabiisi man na alayya llaahu bil iqlaaci lahu bi tawbati min ibtidaaci alhamdulillahi almukarrimi aljamiil ala allazi awlaa janaabi min jamil lahu alayya shukru fi tamaadi akrim bihi min waahibin jawaadi lahu alayya xidmatul imaami li wajhihi jalla ila ximaami. Sëriñ Tuubaa nee na sama topp yàlla dama koo tabax ci roy sunna yonent bi ak ci topp alxuraan ak xadis ak li waroom xam-xam yi dëppoo ci diine. mu ne ci barkeb alxuraan ak xadis ak ragal yàlla ci la ma yàlla musalee ci iblis, yàlla xéewale ma jëm ci moom rek ci tuub gi ma ko tuubal wan ginnaaw bépp bidaa. Sëriñ Tuubaa mu ne maa ngi sant yàlla bu baax ci lu rafet li muy jëflanteeg man saa su ne, te amel naa ko cant gu sax dàkk, te warlu naa ci moom yàlla di liggéeyal yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ba ba may faatu. hada wa inni dahra qad fawattu amri lahu min zunubi tubtu allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami raditu bil islaami diinan la yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul raditu bil qur'ani unsan wa dalil a'buduhu jalla bihi ila rahil habaani al wahhaabu bil kitaabi wa bi rasulihi wa bil aqtaabi. sëriñ bi nee na nga yëg ne man sëriñ Tuubaa joyal naa sama mbir yépp ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala diirub jamono, ànd ak di ko tuubal mboolem samay bàkkaar. nee na yàlla mooy sama borom, lislaam ju jub ji mooy sama diine, te gërëm naa ko it ba fàwwu. te ki gën ci mbindeef yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama imaam ji nga xam ne moom rekk laay roy, te gërëm naa ko lool nag ci nekk gi mu nekk sama ilimaan. mu ne alxuraanul karim mooy sama wéttal di sama tegtal, te ci lay jaamoo yàlla ba ma koy wuyu ji. sëriñ Tuubaa nee na yàlla sunu borom jox na ma barkeb alxuraan ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb xutbu zamaan ya. mashaayiqi sayyiduna aljaylaani wa shaadaliyu maahu tijaani a'immati fil fiqhi maalikul ali wa shaafi'i wal hanafi wal hanbali nabalsu fi sabti wa fi yawmil ahad nabzan bihi u'aahidullaah al ahad atlubu rahmatar rahiimi wa ridaah bi xidmatin lil mustafa baabi huda rabbi bi jaahihim zanbi wassuri aybi bihi wa najjini min xatari rabbi bi jaahihi al azimi as'alu maghfiratan min ba'diha la us'alu xutniya fi daarini bil muxtaari an kulli ma yasuuni ya baari yaqiini al yaqiinu fi dhal yawmi lil mawti fi'latan tajurru lawmi mun alayya bi istiqaamatin wasal ala allazi man iktafa bihi wasal. mu ne samay sëriñ ñooy ñii muy cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, cheikh Ahmad Tidiane ak Abul Hasan Ash-Shaadili. nee na samay njiit ci diine it mooy imaam Malik radiyallahu anhu ak imaam Shaafi'i ak imaam Abu Hanifa ak imaam Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu taala anhum ajmain. kon bayit yooyu yëpp day gën a dëggal rek la Cheikh Mouhamadul Bachir waxoon ne
sëriñ bi mu demee ba àgg ca daraja ya gën a kawe sës rekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul mu daan bàyyi xel kilifa yu mag yooyu di leen màggal di leen warmal ak di leen bàyyi xel ci lépp. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ci biir xasida gii sëriñ Tuubaa leeral na ci bu baax ak sóoboom ci yàlla, leeral na it ne sóobu googu daf koo teg ci fondement ngu topp yàlla ak bàyyi ay tereem ni ko alxuraan ak hadis digle te waroom xam-xam yépp dëppoo ci. mu sukkandikoo ci alxuraan ak sunna ak ragal yàlla na mu la ko waxe woon rek ne salabtu bil kitaabi wal hadiisi wa bit tuqaa aslihatal xabiisi. nee na mu sant it yàlla lool ci tudd ay xéewalam yi mu ko defal ak sant ko bu baax it ci yenkeewal gi mu ko yenkeewal dëggi lislaam ak leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooti alxuraanul karim ak neexit wa. nee na noonu it la sëriñ bi gërëm loo yàlla mu doon boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ab yonentam alxuraanul karim di wettalam tey ab tegtalam na mu la ko waxoon ci bayit wa. mu ne ginnaaw bi nag ci la sëriñ bi daal di wëlbatiku wax ci kilifay diine yi nga xam ne ci ñoom la yàlla jaaralee xéewal gii mu ko defal ba mu taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñetti kilifa yooyu mu tudd ak boroom ñeenti ngir ya. te lool nag di lu yàlla lool ndax ku dul sant nit ñi kat doo sant yàlla mukk, ndax jaami yàlla yi ñooy sabab yi nga xam ne ci ñoom la yàlla di jaarale li muy defal ab jaamam. moo tax sabab yooyu muy nit ñi faaw nga di leen sant bala ngaa sant yàlla. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na xasida gi nag sëriñ Tuubaa da koo tëjee fa nga xam ne fa la mbiram yam muy àgg ga mu àgg ca Seyduna Muhammad ba amatul kenn ko dox ci seen diggante sallallahu alayhi wa sallam. mu ne sëriñ bi nag doyloo gi mu doyloo rasulullahi am na ñoo xam ne sax leeral na leen ko bam leer naññ ci ñoom muy lenn ci taalibe Cheikh Sidiya radiyallahu anhu ña nga xam ne ñoo ko doon sonal ci ay wax ju bari ngir jàppoon ne kat sëriñ Tuubaa mi day seen mbokkum taalibe rek, te loola la ko sababoon mooy ay wuute yoo xam ne dafa doxoon ci seen diggante. nee na loolu bi nga xamee ne tubaab yi dañoo dogu ci yóbbu sëriñ Tuubaa gànnaar ba boole ko Cheikh Sidiya Baba ngir li nga xam ne xamoon nañ ko ci ñoom ci seenu kóllëre gu yàgg mu dox ci seen diggante. tubaab yi it wóolu woon Cheikh Sidiya lool ci mbirum sunub sëriñ radiyallahu anhu. ginnaaw bi ci lañ waxtaanee ba jubóog moom ba Cheikh Sidiya jox leen ci ay garanti yu wóor. mu ne waaye Cheikh Sidiya nag bi sëriñ bi nekkee foofa ak moom da daan faral di tuxu lu baree bari ngir di dàkk foo xam ne moo gën a naat ci moom ak fu gën a naat ci jur gi ñuy sàmm. am ci yoon woo xam ne nag bi ñu bëggee dem te sëriñ Tuubaa xam li leen tax di tuxoo saa su ne mu mel na nag loolu daa taxul mu sawaroon ci lool moom sëriñ bi muy tuxu yu bari yooyu. moo tax mu am ci yoon woo xam ne sëriñ bi nangul woon a ànd ak ñoom ca tuxu ga. am nag lenn ci ay taalibe Cheikh Sidiya yoo xam ne dañoo ñëw ci moom ngir waxtaan ci ak moom. nee na ñëw nañ ci moom ay yoon ngir di ko soññ bëgg mu ànd ak ñoom dem. biñ demee ba sonn nag ci la kenn ci jëwriñ ya ku ñuy wax Ahmad bokk ci taalibe Cheikh Sidiya yu mag yi wax ak sëriñ bi ne ko yow de sëriñ bi yaa nu ëpp xam-xam fuuf waaye nag faaw ma wax la dara tey. ne ko ndax nii la ab taalibe di àndee ko sëriñam. maanaam booba Ahmad da koo bëggoon a leeral ne ko rek nii nga def nii juuyoog ndigalul sëb sëriñ la. sëñ Basiiru nee na bi ko Ahmed waxee loolu sëriñ Tuubaa da ne ko baax na dinaa la tontu incha allah. nee na ginnaaw bi nag ci la Cheikhul Xadim bind ab bataaxal Cheikh Sidiya ne ko dama bëgg nga xam ne man duma sab taalibe te yaakaar naa yow ci sa bopp sax xam nga loolu bu baax a baax, ndax man mii kat dafa xaraam ci man may aju ci kenn ci kaw suuf ku dul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. ne ko te loolu nag jubluwuma ci xeeb genn kilifa ak diine, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñëwal boppam ba ci man tarbiya ma tarxiya ma yéege ma, moo tax day xaraam ci man ma di ko wan ginnaaw di xool keneen ku dul moom. mu ne ci bataaxal boobu nag ci la lënt yu bari leeree ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Sidiya moomu, waaye teewul it sëriñ Tuubaa wéyal ak kóllëreem bu baax mook Cheikh Sidiya ci seenug soppante ngir yàlla, gën a rafetal tamit seenub ànd ngir yàlla. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon nag nanu yem fii ci li ma doon wax ci tuubug sëriñ bu mag bi ngir moytu yokkatloo aji jàng ji téere bi, ndax ak tuubam day loo xam ne daa wéy ak moom ci mboolem ay tolluwaayam ci njëlbéenam ak ci mboolem maqaama yi mu jaar yépp bana mu àggee ci fa gën a kawe, ndax tuub day loo xam ne amul yemukaay. fépp fu ab jaam toll ci boroomam rek dina am tuub goo xam ne mooy yelloog maqaama mooma mu toll, ba ci tolluwaay yi gën a kawe sax yi nga xam ne yonent yi alayhi salaam sax mënuñu koo weesu, te mooy fa nga xam ne ña yàlla gërëm ca ñoom rek lay wuññil ay xayboom muy kumpaye te xam ci képp ku dul yàlla ak kum ko xamal. mu ne kon nag sëriñ Tuubaa moom ak tuubam du woon rek tuubug aji def bàkkaar ngir yaakaar ci njéggal, ndax moom mësta def lu ko bàkkaar di fekk. moo tax ak tuubam du woon lenn lu dul tuubug aji jege yàlla joo xam ne saa su ne day sàkku ak mat
mu ne ñooñu nag seen tolluwaay mooy maqaamam ubudiya, seen yitte it moo leen di yéegal ngir am xam-xam ya nga xam ne sunu borom da koy jagleel ay gaayam te muy dolli ku saa su ne. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon daal lii ma la wax nii jàppal ne lenn rek la ci li ma la bëggoon a leeral ci teqale yi nga xam ne moom laa bëggoon a def ci maqaamam tuubug sëriñ bu mag bi. mu ne kon dinaa leeral incha allah yeneen maqaama yi ci bind yi di ñëw, ndax maqaama mu ci nekk day mel ne ab fondement lay doon ca maqaama ma cay topp. moo tax bu jaam bi góorgóorloo ba matal leen rek ci lay daal di amee ak mat gu wér sëkk, te bu àggee ca ba ci gën a kawe yeneen maqaama yépp day ñëwaat dugg ca biir. kon foofu la xaaj bu njëkk bi yem ci téereb Minanul Baaxil Xadiim fi siirati Cheikhil Xadiim. Muhammadun